أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal na ko nuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha rawahu tirmizi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi ne law kunt su ma nekkoon amiran di digal ahadan kenn an yasjuda li ahadin ci mu sujootal ñeel kenn la amartul mar'ata ne kon ma digal jigéen an tasjuda ci mu sujootal li zawjiha ñeel borom këram. nee na su fekkoon ne damay digal kenn mu sujootal kenn kon damay digal jigéen muy soxna mu sujootal borom këram. mbokk yi nag loolu xaddis la boo xam ne dafay tegtale màggaay xaqi borom kër ci soxnaam ak naka nga xam ne noonu la war a doxee ak moom ba toll ci nga xam ne bu fekkoon ne am na kenn ku ñuy sujootal yonent bi ne kon dafay digal soxna mu sujootal borom këram. yal na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu il islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.